diggante portrait yeeg sculpture yeeg yi ci des yépp naka lañ ciy def kooku même ci côté tubaab yi dafay poser problème parce que ku mel ni Michel-Ange histoire mënuloo ko ñàkk versé ci histoire sainte parce que lu muy def tudd ci Moussa lu muy def tudd ci Daoud lu muy def tudd ci Moussa wala Isa là automatiquement côté boobu mën nga ko versé ci histoire sainte parce que pexe amul xëy na kiñ ci doon am xel ñaar moo doon ku mel ni Léonard de Vinci nga xam ni portrait boobu ñu tuddee l'éternel féminin la Joconde wax nañ ni am na ci gént bu nga xam ni mënuñu nangu ni feneen la jóge lu dul ci xereñu asamaan parce que espèce su gént la ndax dafa def portrait bi ba mu sotti te def noonu bu portrait bi réussirul mu xaru mu defar ko ba mu sotti mu xool ko xam ni ki mu ci jublu dukki mu jaral ko ñàkk ba kanam nekke li dikkul mooy li arab tudde iktizaz bil kaafi wa zaay waaw espèce booy bëgg a ree am na nu sa tuñ di waaja ree bi te ñëwagul ndekke ci la juume defe naa ni xawma rictus ngeen ko tudde voilà mais arab yi excisage lañ ko tudde gént boobu mu am ba tax mu tëb daw mottali ji portrait bi ba portrait bi tey mu am valeur bu nga xam ni réew mu ko ab dañu koy yóbbu escorté ko ak ay avion militaire ci portrait rek man am naa ci benn mais bi ma ci am espèce de reproduction rek la parce que bu dëgg bi état rek a ko mën a mais nit mënu ko am benn reproduction wala j'aime pas l'autre waaw parce que reproduction moo gën a jege source bi ki ma ko may bokk na ci xereñu asamaan walla bokkul ci xereñu asamaan xawma li ma am portrait bee tax walla déet mais man naa ko woteel pour mu bokk ci histoire sainte waaw parce que génto ko gàgganti pour wax la ni Maodo ku yeewu woon la waaw dafa am yeewu yu yàlla defal nit